la meilleure position pour avoir un bébé. Donc, ce n'est rien d'autre que la position levrette. Une position où la femme se place à 4 pattes. Donc, appuie sur ses mains ou sur ses avant-bras. Donc, quant à l'homme, il se positionne derrière, soit à genoux ou debout. Donc, c'est une position qui permet à l'homme d'éjecter ou de viser plus loin dans le vagin de la femme. Donc, pour que le sperme atteigne plus vite les trompes de Fallope, donc la femme peut se baisser sur le lit ou sur des oreillers. Donc, voilà, la meilleure position, c'est la position levrette. Donc, merci beaucoup. J'espère bien que la réponse a été satisfaisante à Khadja Bouna Timera. Donc, pour toute information ou plus de commentaires, si vous voulez qu'on fasse plus de vidéos ou qu'on apporte plus d'éclaircissements, il faudra juste nous le notifier en commentaire. téton yi muy wéni di ko nampal bokku na ci point faible góor leneen aussi boo demee ba ci sexe bi di ko sucel mën nga wàcc jëlal ay tànkam aj na mel ni sa bébé sa xale boo yor jëlal ay tànkam aj ba ci kaw am ko dans l'ordre nag fekk nga yor say glaçons yu sedd yoo xamante ne boo ko saxalee rek àddinaam tukki. Souvent dañuy wax ne góor ñaar la am muy biiram ak suufu naqam donc ñaar yooyu boo ko mënalee di ko toppatoo di ko toggal lu neex muy lekk di ko jox loo xamante ne c'est à son goût à temps du xiif wala même bu xiifee sax fu mu mënti nekk luñ ko mënti tegal du ko lekk ndax kat doyloo wala boog ni nga mën di ko satisfaire ci côté lekk. Hygiène corporelle di toppatoo sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax donc dina tax góor ñeme la dina tax góor du la ñooru dina tax aussi góor ñi nekk à l'aise ci lépp loo xam ne bëgg nañ ko def. Surtout ci préliminaire wala boog bu ñuy sëkk ak yow duñu am limite bu dee hygiène baa nga fa donc soo xawee ñàkk hygiène xaw a ñàkk set ci yenn partie ci sa yaram rek dina tax góor gi du bëgg même bu dee bëgg na sax du mën def yenn yi du àgg ak yow ci yenn yi. góor ñëpp a infidèle góor ñëpp ay doxaat jigéen ju ci bàyyi lool ci xelam doo am surprise non seulement mais jamono joo àggee ci wax koo dund aussi doo sonn ndax la góor gu ñu jàppagul doo nga am man loolu lay wax góor goo xamante ne peut-être dajee góor ak sa seytaane ci biti góor goo xamante ne bettaguñ la jàppaguñ la mais góor ñu ci seen nature la bokk au fait yow miy jigéen nga dem ba xam ne sa borom kër mi ngi doxaan li gën a am solo ci sa comportement li nga war a def benn mooy doo changer sa doxalin ak moom sa comportement ak moom li la wax sa diggante ak moom soo ko yokkul doo ci wàññi dara doo changer sa comportement doo ko ñooru ndax lan am na ay cause am na li ko poussé mu dem di xooli leneen dans 90% des cas ku góor ki am na lu muy wuti leneen loo xamante ne amul ci biir këram du général nag moo tax ma ne dans 90% des cas di jéem a dugal seeni baaraam di foo ak seeni partenaire seeni soxna même bu ñuy sëy ak ñoom donc dina mën a tax ñu atteindre le point G dinañu mën a tax ñu yee femme fontaine bi ci seen soxna ndax da di phénomène boo xamante ne bu ndox mi di génn yow femme fontaine plaisir bi ngay dund doo ko mën a sax natt donc di nga def geste wala di nga def yenn yoo xamante ne doo ko tey ndax plaisir doo ko tey ndax bànneex donc yow miy góor nga dimbalee sa soxna ba mu découvrir ndox moom di ndoxu femme fontaine donc dina ko dimbali lu bari ndax ñaxtu yi bari na ñi nga xamante ne tout le temps ñu ngi joytu ndax bu ñuy sëy di wow bu ñuy sëy du am benn liquide bu leen tooyal bu ñuy sëy duñu am benn plaisir invité rek la ñuy def góor ñi ñuy gën a miin wala ñuy jàng seen yaramu partenaire seeni soxna su ko defee dinañ mën a découvrir loo seen soxna phénomène bii di phénomène femme fontaine voilà muy li nga xamante ne tey moom la ñu indi woon ci femme fontaine jigéen ñëpp ay femme fontaine lañ. bu dee da nga am myome nga mën ko dindi et de façon naturelle dañ leen di proposer 4 côtés poivre long clou de girofle 4 côtés poivre long mooy jar bi mel ni jar te mu am cat gudd ak xorom polle donc soo wutee ak bi aussi nga boole ko
baxal leen di ko faral di naan baax na trop lépp loo xamante ne fibrome la lépp loo xamante ne myome la mbaa muy kis booy faral di naan infusion bi dina la dimbali bu baax a baax lu ko mooy rek nga woote ci numéro Kër Linguère lépp loo xamante ne traitement naturel am na fi nga mën a tàggoog lépp loo xamante ne kyste la fibrome mbaa muy myome. Alors chers amis internautes yaakaar nañ ne réponse bi leer na surtout nag ci nga xamante ne moo ko laaj. J'espère bien que ne tontu nañ et que réponse bi dina leen servir bu baax a baax saa su nekk nii lañ koy defee ci Jigéen Femme TV lépp lu leen jaaxal rek bàyyi leen ko en commentaire incha allah daañu ci ñëw ci vidéo mu leer ak explication ak astuce yoo xamante ne dafay naturel. Astuce naturelle nag pour dindi graisse ci biir donc chaque matin da ngay utiliser mélange bi nga xamante ne moom lañ leen di proposer da ngay tàngal sa ndox tàngalal ndox nga sotti ko ci sa verre ndox kese ngay tàngal def ko ci sa kaasu ndekkeekaay yi ba mu digg donc nga def sa suukar bu yem mais da ngay wut sa citron jëlal benn citron boo ko daggee ci digg bi nga pressé ko ci verre bi donc ndox ak citron chaque matin boo ko mënee naan sans sucre sax baax na donc soo bëggee tamit jàllale ko facilement mën nga ci def tuuti suukar chaque matin balaa ngaa lekk dara le matin nga def sa verre d'eau chaude def ci sa citron di ko naan boo ko defee ci une semaine bu dee da nga amee woon biir di nga gis que ne lépp loo xamante ne excès de graisse la da ngay daal di tàggoo ak moom. donc boo ci bëggee nag yeneen astuce wala yeneen produit naturel woo numéro yaa ngi noonu ci bas écran bi ñu mën la accompagner nga am une bonne hygiène de vie xam yu baax a baax yi nga xamante ne moom ngay def. yow mi nga xam da nga am ay kyste yu ndaw yu tëj say ovaire nga toog at yu bëri amoo doom nga mën ko def sa kër ak ay plantes yu naturel ñaari reen kese lañ leen indil ñaari reen boo wootee ci ñuy jaay plantes yi mën nañ la ko jaay mbaa nga woote Kër Linguère ñu livrer la ko ba sa kër doo sonn fi nga toog ngay toog woote ñu daal di la koy livrer. ñaari reen yenn reen lañ reenu dibuton déglu leen bu baax reenu dibuton ak reenu ñocc ñaari reen ñi reenu dibuton reenu ñocc alors bu ci nekk mën nga wut sa takk nga jël bu nekk ñaar ba ñetti bant layandi ba mu set daal di xooj ci 1 litre ndox donc mën nga bàyyi benn fan mu yàbbi ko defee rek da ngay commencer di utiliser kaas matin kaas soir benn kaas suba benn kaas ngoon yomb na kaas rek naan donc utiliser ko benn takk bu jeexee nga renouveler yi wutaat sa ñaari takk reenu di bouton ak reenu ñocc su ko defee rek boo ko utiliser au bout de 10 jours 15 jours bu la neexee nga defiwaat échographie lépp loo xamante ni kyste yu ndaw la tere woon la am doom perturbé woon sa cycle wala di indi yenn signes ci sa yaram ci sa physique da ngay daal di tàggoo ak moom.